Dieyna man fi ma njëkk contré ay parents mooy ca tëddam bu njëkk ba mu fi tëddantoon du tëddam bu njëkk de mais tëddam bi gënoon fës mooy ba mu tëddeeg Diop Iseg c'est la jëkk si kaay parents am ndax ñoom ñoo wax sama nopp ma dégg ko ci internet bi ñu ni parents yi ñoo ni Diop Iseg dafa ñëwoon concert ni ko waa bàyyi ma yóbbu xale bi Dakar am naa fu mu dëkkam fi yow ban góor ay ñëw ci àdduna bi rek ni la bàyyi ma yóbbu sa doom du sëlay du malay bokku leen ndey bokku leen bàyyi nga koy jox sa doom doomu ndey xam nga ni ba nga koy jox bu demee dina ko tëdde ndax Dieyna taaj yi xees na nooy na taaj yi xees na nooy na xale bi quoi qu'on puisse dire elle est très belle maintenant elle a fait sa beauté de son matériel sexuel pour vendre son corps c'est son problème mais xale bi rafet na léegi nag ku si jur sa doom si waxu parents yi laay wax ba pare excès bu ma si Dieyna de ku yàkkamti bay moo nga dem ko amul connexion nga wuti ko nga dem sa xaj bu ma kenn wax man sama wax dafa bar ba pare ngeen bëgg ma gaawantu du ma gaawantu dama koy tem-temal ku yàkkamti góoxeen ku amul connexion góoxeen yéen am ngeen lu ngeen wootee xale yu góor yi di seex seen awra yeeg yu ni mel mais amu leen lu ngeen tegee connexion di seetaan live fu nit ku amul connexion rek garder sa connexion nga wuti xale bu góor boo seex awraam ca xaj ma ne yaayu Dieyna ba xaw ma Dieyna ba nu mu tudd yaay di dégg naa na ma yàlla baal dégg naa ñu ne ñoom seen doole jotul woon seen ginnaaw yaay ji dafa jël xale bi def ko le dégg laa ci am wóoruma mais lu mënti am sax doom man sama yaay boog laa xam sama yaay de boo amee 40 ans sax moo la yilif fi ñu toll ni laaj bi may laaj bu ko déggoon tey damay toog te bu fi benn boolekat nag Sénégal moom fen ak duul moom ci yéen la fekk baax laaj bi na yem fii ci Facebook bi sama yaay amul Facebook sama nijaay amul Facebook samay mag yu góor ñi am Facebook sax bu ñu ma doon xool dañuy fay seen télé bëgguñu ma seetaan kon bu fi kenn dem di duul ca kër ga naan gis naa ko de mu toog te télé ba sa doom ji bàyyi leen nettali donc pour wax leen ni leen léeg-léeg nga yar sa doom mu màgg tëla ñu xam ne ah kii de yar na doom jaa màgg të ko mais am na ñoo xam ne yaruñu seen doom yi ñoom ñoo jël seen doom yi def leen gejj tàmbajang di leen jaay ndax am lu ñu bii doom nday nag yow yaay Dieyna boo mënul nekk sama yaay mën nga nekk sama grande sœur dama ne la grande sœur sa doom ji nga jël tàmmal ko awra baaxul day sànq xale tàmmal nga ko lu tax nga tàmmal ko mooy déjà ba mu nekkee xale ñu ne mineur la si la ñam góor ngeen baal ma ci kàddu bi man sama wax amul dafay rafetal ak damay vulgaire ba ginnaaw suba ku bëggul dégg vulgaire ku fi jaay ay affaire mature ak ay affaire kilifa diine ak ay affaire yooyu génn leen dina am gros mot de je vais dire gros mots si vous voulez pas entendre certains mots partez je vous le dis tout de suite partez je vais dire des gros mots voilà donc man yaay Dieyna ba koyaate la xaw ma Dieyna ba kan nu mu tudd yow sa doom ñu ni mineur la mineur boo xam ne dafa jël awra baayam soccoo ko di ko fooyee ba bàyyi da ëmbal ko dëgg la wala du dëgg xaw ma ko de yàlla rek ko xam yàlla rek ko xam xaw ma ko si seen wax laa sukkandiku sa doom jooju tas famille jàmbur dafa tas famille jàmbur ndax bëgg zizi du fort dinaa ci ñëw léegi Dieyna xaw ma nu mu tudd moom bañ ko fi jiiñee ji Iseg yàlla rek a xam man si sama xalaat man kese sañu ma ko wax ci réseaux sociaux laa toog fii sama kër ni sama jëkkër góor de buñ la nee laal nga ci mais viol amu fa bu dee Jóob laal na Jóob jëkku si na Dieyna keroog ba ma ko xoolee mu taxaw si laa ne xale bii du tay la ñam man waalo laa duma géwal de géer pire la waaye dama yàgg dem ci laabaan yi yàgg dem ci xool xale yu nu muur ak yu nu muriwul yi yàlla dogal nag may xale bu tuuti léegi ba bëgg a dee téye sama ndaw ba sama jëkkër ji may seetaan moo jëkk ci man laali sër ba yóbbu jox ko sama bàjjan ak sama yaay kon ñun xam nañu luy virginité ñun waalo yi ñun ak làkkat yi dedde amar mii di ma seetaan xam na li ma ñun waalo ñun ak làkkat yi ak lu ñu mënti mel ci àdduna suñu awra bi duñ ko fooy yow Dieyna ñu ni làkkat la yow kañ la làkkat daan foowee awraam yow Dieyna kañ la làkkat daan foowee awraam Dieyna ñu ni ok accident day am xale la xëy na mag ji war na ko lu paa bi war na ko lu ko jaaxal mu sex ko di ko fooyee ba mu dugg ca fa mu warul dugg ba doom judd sa ok léegi Dieyna yow bu dee nit nga ndax góor xale bu am 2 ans bu ñamee góor dootul xale góor ku ko ñam sa xale jeex na Dieyna ba mu ñamee Jóob Iseg ñu ni mineur la si laa ni xaleem jeex na bu dee xale la woon te ma mën waat ni Dieyna ba ko Jóob Iseg di ko def la mu ko doon def du woon xale na ko xool vidéo yooyu xool weenam yooyu nga xam ni ki yàgg nañ koy jox muy foowee foowu taat yaay dafa ma ko balaame mooy de 1 sa doom foowi na foowu taat ba andil la bébé nga jël ko moom nga bébé bi fat ko sa biir kër téye ko waaye vous les filles sénégalaises là te loolu après la vous voulez faire de votre beauté un arme sexuelle pour coucher avec les hommes mariés et les célibataires les non mariés et les xawma du Sénégal c'est-à-dire la beauté c'est pas une arme pour séduire tout ce qui bouge tout zizi qui bouge tu le mets dans ta bouche tout zizi qui bouge tu le mets dans ton aura et là tu vas dire que je suis mineure Sénégal tooñ nañu
nguuru Sénégal tooñ nañu justice Sénégal tooñ nañu parce que Diop Iseg vous avez aucune preuve que c'est lui qui a dévergé la fille justice Sénégal ci boppam war nañu nit boo xamee sa métier boo xoolee xale masul ñam góor di nga ko xam xanaa justice ba tribunal ba juge ba du góor après juge ba du góor procureur ba du góor bu ngeen xoolee Dieyna keroog sa jugement ba waroon ngeen xam ni kii Diop Iseg dafa ñëw dàbbali kay mais fekkoon na la fa nekkoon dem ba pare ñu ni mineur la mineur bu fi ñam góor Macky Sall daf ñu fa war a tegal ay loi mineur bu fi xoolee ba ñam góor non nekkatoo mineur tu es classé comme un